salaamaaleykum mbokk internet yu Grand Théâtre TV ñu ngi leen di nuyu bu baax tey nag ñu am mbégte déplacé wu ñëw fii nii ci Grand Yoff ñëw seet si ndaanaan seet si kàngam boo xamante ne bi macha allah Sénégal naw nañu xam-xamam fii ba bitim réew naw nañu xam-xamam ndax moom ci turu yàlla lay liggéey ci turu yàlla boo xamante ne bi yàgg nañ ko cee ràññee mu ciy def ay résultats yu am solo fii ba ci diaspora bi ñëpp naw ko ci wàllu xam-xam ci wàllu seet waaye wàllu jàngat ay jàngoro. yàgg cee dimbali askan wi moom la ñu ñëw tey fas yéene àndandoo ak moom séq ak moom waxtaan sëñ Mouhamadou Watt wala docteur Mouhamadou Watt ñu ngi lay nuyu di la siyaar ci Grand Théâtre TV. waaw ñu ngi lay fay di la dellu nuyu di la kontaane di la jërëjëfal di la ñaanal yàlla jàmm sa tawfiix di nuyu sa àndaale di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ni ñoo ñuy déglu ci biir réew mi ak biti réew di leen dalal jàmm ci kër gi di leen ne bismillah. docteur Mouhamadou Watt tey bu ñu dee wax ci wàllu ñaan kenn mënul wax ñaan te waxoo seet nekk mbir moo xamante ne bi da nga ciy def ay résultats yu am solo nit ñi di la seetloo ba fu ne wàllu seet bu ñu ci dee ñëw tey lan moo waral résultats yu bëree bëri yi nga ciy def lan mooy sa secret sëñ Mouhamed. waaw wàllu seet moom da cee am ay mbir yoo xam ni kaamilan la maanaam dañ ciy seet ci wàllu baatin waaye dañ ciy seet ci zahir bu ko defee bala ñu ciy xuus ñu naan rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli baada auzu billahi samil alim min alsheytaan rajim bismillahi arrahmani irahim wa sallallahu wa sallam ala sayidina muhammadin wa ala alihi bu ko defee comme niñ la waxee seet baatin mooy maanaam listaxaar dañuy def listaxaar fanaanoo say mbir ñaan yàlla xibaar ñu ci say mbir incha allah ñu wax la lu dul dañ kooku baatin la mu am beneen seet boo xam ne zahir la muy seetu xam-xam muy wàllu ramli dañ koy tomb xool mbir yi ci sa turu wayjur wax la settantal say mbir incha allah bu ko defee tamit am nañu yeneen xeetu seet loolu xam-xam bu daj ci ñun ndax ñu fàttali ñun li ñuy def muy wàllu science islamique muy xam-xam gi nga xam ni moo féete ci càppaandaw li ci mboolem xeetu xam-xam ci wàllu lislaam ci wàllu ñaanukaay yàlla ci alquran baatin ak asraar ak turu yàlla bu ko defee loolu am nañ yeneen xeetu seet lu mel ni xool ci rawxaan yi wala ci tabia yi wala ci xuruuf yi wala ci chiffre chance yi wala ci chiffre pair yi ak impair yi incha allah yooyu itam dañ ciy gëstu wala ci wàllu biddéew bi. mais li ma bëggoon laaj mooy toujours ñi nga xamante ne bi da nga leen di faral di seetal ñu ci bëri ñaare doo sax gisanteeg ñoom bitim réew la ñuy nekk wala ñu nekk ci biir réew mi wala nga seetal la en fait naka ngay fexe bay tey di am ay résultats alors que nit ki doo gisante sax ak moom lan mooy secret bi. waaw loolu moom comme li yàlla wax ci alquran rek baada auzu billahi samil alim min alsheytaan rajim yàlla dafa ne alif lam mim zalika alkitab la rayba fihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil gaybi nee na ña nga xamante ni ñoo gëm la nëbbu la yàlla nëbb te feeñalu ko al gaybu mooy la nga xam ni dañ ko nëbb nit ñi bu ko defee wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun mu ne ña nga xamante ni ñoom ñoo gëm li ñu wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy alquran waaye ñu wàcce ko ci moom itam nga xam ni ci ñi ko jiitu itam wàcce woon nañ ci ñoom alquran waaye itam ñu gëm tey gëm ëllëg muy àllaaxira ñooñu la yàlla di waxal moo tax mu ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminina mu ne wàcc nañ ci alquran lépp la nga xamante ni luy njëriñ doomu aadama la waaye kan lay njëriñ muy wéy di gëm ji bu ko defee ngëm-ngëm am solo bari na ci ñoo xam ni aajut sax ñu bind wala ñu yëkkati seet waaye mbir mi dañ koy def à distance ci wàllu rawxaan nit woo nañu ba tàyyi ñu wax ko li nekk ci moom ba mu jaaxal ko ñu doog a jublu ci liggéey incha allah loolu. docteur say wax dañuy gis ne saa su ne dafay tàmbalee ci alxuraan waaye di jeexee ci alxuraan nga saa su nekk itam am benn tur boo xamante ne bii da nga koy faral di tudd lool ci sa ay kàddu mu mel ni mooy sa secret muy turu yàlla tey bu ñu dee wax turu yàlla ci wàllu bayre li nga ciy liggéey est-ce que itam dafa am ay turu yàlla yoo xamante ne bii tey ku koy jëfandikoo doo tàggoog bayre ba faaw. waaw xam nga lépp la nga xamante ni mooy ni ma waxee loo xam ne dafay sax dàkk ci àddina sax dàkk ci àllaaxira kooku ci tur yàlla rek ak alxuraan nga koy am moo tax ñaan wàllu bayre ci wàllu alxuraan wala ci wàllu tur yàlla boo xasee ba jàpp sëñ bi loolu dootul fay mën na lay topp ba topp sa njaboot
bu ko defee loolu moom lu am solo la waaye am na ci xeetu bayre yoo xamante ni bayre bëri na ay façon maa ko fi daan leeral bu ko defee bayre am na waaye siiw am na ñaar itam du benn bu ko defee am na ci loo xam ne wàllu bayre dañ la koy liggéeyal luy neexal sa yaram lay doon mu am ci loo xamante ne dañ la koy liggéeyal nit ñi wër la mbooloo lay xëcc mu am ci yeneen xeetu bayre lu mel ni nga def ko ci bërëb nit ñi di fa ñëw di jënd. mais bayre bu ànd ak ubbeeku moo gën. waaw loolu yeneen xeetu bayre la yoo xam ne dafay ànd ak ubbeeku ñot di wërsëg ñun dañ ko fiy joxe boo ko defee bëri na ci ñoo xam ne dañ naan am ngeen wërsëg waaye teguñ ko bët buñ la joxe ñot di wërsëg gi ànd ak bayre bi di nga am bayre waaye sam xaalis dana tege say loxo ci lu wër loolu am na bu ko defee yeneen xeetu bayre ay bayre bës nga bëgg ñu dégg la loolu am na mu am yeneen xeetu bayre ci diggante nit ak ay jigéen wala ak ay góor ñu sopp la loolu tamit am na ci bayre wala nga def événement ñu defal la bayre nit ñi wuyu si la teew sa événement am succès loolu tamit am na ci xeetu bayre yi mu am yeneen xeetu bayre yoo xamante ni wàllu lonk gi loolu am na mu am beneen boo xam ne wàllu xëcc lay doon yooyu yëpp am na bu ko defee ci ay xeetu bayre bëri na mu am bayre tubaab am tamit bayre yoo xam ne dafay ànd ak kaaraange mu am ci yoo xamante ni tamit ay suura la yoo xamante ni ay alxuraan yu ñu tënk boole incha allah loolu buñ la ko defalee da nga am bayre da nga am alal da nga am wërsëg da nga toog ci donkaasi gi jotaay teraanga te ñëpp dañ la dégg bu soobee yàlla loolu. sëñ Mouhamed fi mu ne nii nit ñi jafe-jafe yi ñuy gën di am rawatina ndaw yi mooy mënuñoo am xaalis loolu nag xaj na ci ñàkk ak ñaan la est-ce que itam ci turu yàlla yi am na ci dëgg-dëgg yoo xam ne nii boo ko sangee nit ki moom faaw du tàggoog xaalis. waaw bu fekkente ni xaalis rek la yitteel am na ci turu yàlla yoo xam ne sax montant bi nga soxla loolu la ciy liggéeyal. montant bi nga soxla. loolu am na ci secret ci turu yàlla mu am ci yeneen yoo xam ne xeetu ubbeeku la rek ak xeetu yaatal wërsëg ak xeetu ñoddi wërsëg mooy bi ma wax sànq. mais kon ku ñëw ci sëñ Mouhamed Watt ne ko montant sàngam laa soxla daf la koy liggéeyal. waaw loolu am na ci turu yàlla waaw loolu dañ koy liggéey bu ko defee nag xam-xam bi dafay jàngale ni wala yaf alxu bil xaq waaw mu ne bu ko def lu dul mu nekk ci wax dëgg yàlla aajo yoo xam ni jàmp na lool te doomu aadama bi itam soxla na ko yittewoo na ko ci ay jafe-jafe. mais sëñ Mouhamed dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg a jënd kër am na ñu bëgg a jënd kër am ñu bëgg a takk soxna am ñu bëgg am ñoo xamante ne bi oto rek la ñu bëgg a jënd te montant bi est-ce que bu ñu ñëwee wax ko sëñ Mouhamed Watt daf leen koy liggéeyal. dañ lañ koy liggéeyal ndax aajo la loolu ci aajo yi la bokk bëgg a kër aajo la te lu dagan la. bëgg oto tey nekkatul maanaam li ñu ngi koy waxee ci pël maanaam tiitër waaw oto daal waaw nécessité la fi mu toll nii kon aajo la tamit jabar tamit aajo la bu ko defee yooyu le mooy aajo yi dagan ci doomu aadama bu ko defee loolu bu la yëkkatee boo ñëwee incha allah dan la ciy ñaanal te bu soobee yàlla loolu nga soxla da nga koy am bu dee xaalis nga soxla xaalis bi lan lay liggéeyal mu ñëw mu teew bu dee oto bi nga bëgg moom lan lay liggéeyal oto bi teew bu dee kër gi nga bëgg kër gi lan lay liggéeyal mu teew ba tey ñaar yooyu bokkul moo tax xam-xam ñu bëri dañoo xamul am ñoo xam ne ñuy soxla xaalis pour dem jëndi kër mais mën nga leen ñaan ñu am kër gi directement loolu am na tamit ci secret. mais mbokku internet du Grand Théâtre TV loolu jar na bàyyi xel déjà parce que nit ki ñëw na la sëñ Mouhamed man 5 millions laa bëgg parce que oto bi ma bëgg 5 millions lay jar bu ngeen jëflantee tey mu respecté li ngeen waxante 5 millions yi da nga koy jox ab diir ne ko ci la koy jot. 5 millions loolu liggéey nañ ko ci 5 jours loolu moom amul sax demal ma ñëw loolu liggéey nañ ko ci 5 jours loolu sax bañ koy def dañ doon tester xam-xam bi rek. ci jamono yooyu di xool ñu liggéey ko ci 5 jours la xaalis bi teew bëri na ci ñuñ ko liggéeyal itam wax dëgg yàlla ñun moom ay confirmation liñ ci am bëri na du lu ñuy waxantu nag waaw du lu ñuy waxantu ndax li yonente yàlla nu waxoon yaa rabbi inni daawtu qawmi laylan wa nahaara walan yazidu du'a illa firara nee na maa ngi woote nit ñi jëme ci man waaye sama woote gi de la may wax dëgg la waaye nit moo tëddee noo xamante ni boo koy bëgg di won day bëgg di weddi bu ko defee nag du lu ñuy werante ñun afillahi shakkun ba xam da ngeen am sikki sàkk ci yàlla bul sikki sàkk ci yàlla liñ la wax turu yàlla la alxuraan la te luñ ci def fala budda minhu laa wax maanaam loolu dafay am incha allah. loolu yëpp ci turu yàlla nga ko teg kon kay ki nga xamante ne bii daf na la man de bërëb sàngam laa bëgg a liggéeyee waaye wala man de kilifa sàngam laa bëgg a dajal waaye wala diw sàngam laa bëgg mu takk ma kon kooku moom jarul waxaale ne macha allah boo ko ñaanalee day daje kilifa gi wala mu gisante ki mu bëgg a sëyal. waaw loolu moom lu yomb la fa yàlla sëñ bi bu ko defee moom bu dee bërëb nga bëgg dugg li la fay dugal lu yomb la sëñ bi loolu turu yàlla la buñ ko tënkee jël turu bërëb ba nga soxla
boole ko sa tur far yàlla dana fa def sa wërsëg te da nga fa liggéey te kenn du la fa xañ te kenn du la fa def puusal ma toog bu dee doomu aadama boo bëgg a gis itam donte sax boo woote woon du la wuyu boo ñëwoon këram du la jël am na ci tur yàlla yoo xam ne moom bu ñu ko defee incha allah dana la jublu da nga ko gis te dana yëkkati jox la itam loolu am na. mais kon ñi nga xamante ne bii dañoo en tout cas bëgg seen borom kër ñoom itam yam ci ñoom rek maanaam bëgg ñoom ay wujj soxna yi nga xamante ne bii dañuy sëy bëgg lu leen gën a boole ak seen borom kër mbaa loolu itam yaa ngi ciy def ay résultats ndax bu ñu ñëwee di nga leen mën a fermeel seen borom kër ba benn keneen du dugg. waaw am na ci xeetu ñaan yoo xam ni dañ koo wàññi di def wala boog pour gañ bu cee gàttal boog dañ koo bari def ndax lislaam dafa santaane boo góor mën na am ba ñeenti jabar waaw bu ko defee nag duñ bëgg di tëj ay bunt pour borom du am la nga xam ni yàlla tudd na ko ci moom waaye li gën bu li leer ba leer daal mooy digganteem ak soxnaam mën nañ ko defar mu neex lool waaw ba xëy na moom sax bu naroon wut du ñun ñooy tëj bunt bi waaye moo koy tëjal boppam ba du dem feneen ci moom la yem incha allah loolu lu am la ndax lonk gi ma tudd sànq kuñ ci dugal bu soobee yàlla moom wor moom du am waaw dootoo wor de waaw loolu lu leer la. ñi nga xamante ne bi ay kayit la ñu bëgg ñi ngi bitim réew waaye yàgg nañ fa mënuñoo am ay kayit bu ñu demee tey ci bërëb bi nga xamante ne bi fa la ñuy wute ji ay kayit est-ce que du balaa ñoo dem dañoo war a woo sëñ Mouhamadou Wat ne ko ñoo ngi dem bërëb sàngam nga préparer liggéey bi. waaw wàllu kayit moom jamono ji nekk bitim réew ràññe nañ ma ci bu baax ndax ñu ngi may dàkkantale sax sëñ kayit bu ko defee ndax ni ma yàlla may ma gaaw ci seen mbir ci wàllu kayit bëri na ci ñoo xam ne ñaanal naa leen à distance ndax ñun lu ñuy liggéey sëñ bi buñ la yónnee ñaan wala sangat luy setal sa yaram wala luy dalal sam xel lay doon ndax boo yëkkatee jox nit faaw mu am yëkkati dara teg sam loxo waaye fa ñuy toog la ñuy dagg li ñuy dagg jël sa tur jël turu bërëb ba nga xamante ni fa ngay wutee kayit wala préfecture bi bu dee France séjour lañ koy wax am na ñoo xam ne asile la ñuy wut bu dee ay Italie documento lañ koy woowee yàgg nañ ko liggéey bu dee Espagne tamit am na nuñ koy woowee ba ci permis ba ci mboolem xeetu kayit yooyu wut buñ tënkee loolu tënk bërëb bi ak sa tur incha allah kayit yooyu dana génne ca bërëb woowule ñëw sam loxo te da nga ci jot loolu dañ koy liggéey à distance. soo bëggee mbir ci benn kilifa maanaam ngay wut dara ci benn kilifa boo xam ne dafa jafee gis ñaare nga bëgg li ngay sàkku ci moom mu antu. waaw secret boobu am na bu fekkente ni defal nañ la nga ma war a mën a gisee ak moom dana la gis waaye am na loo xam ne boo ko sangatoo nga seet si ko dana yëkkati alal bu bare teg ko sa loxo te du ko wàññi dara. te di nga kontaan incha allah loolu moom lu gaaw la ci mbir yooyu incha allah waaw secret bu doy waar a ngi noonu nag ndax bëri nañ ñu fi daan dégg ay kilifa nit dem ci ñoom ñu yëkkati maletu xaalis jox la nga yaakaar ni neenum neen la du neenum neen de am na secret boo xam ne bu nu la ko liggéeyee nga war a toog ak doomu aadama doo ko laaj dara day yëkkati bala ngay tàggoog moom mu yëkkati jox la ba nga kontaan loolu lu wër la. ñu bëree ngi nii di sëy waaye ba léegi jafe-jafe am doom. waaw jafe-jafe am doom loolu bëri na fi wàllu faj nag ci wàllu doom da cee am loo xam ni maanaam faj lay doon waaye da cee am ñoo xam ni ñoom ñaar ñëpp la ñuy bokk ñu faj leen muy ku góor ki ku jigéen ki mu am ci loo xam ne nag ku góor ki rek lañ koy jox mu am ci loo xam ni ku jigéen ki tamit moo ko yellool bu ko defee ku ci ñëw ci ñun daal am na nu ñuy doxaleeg yow faj sa wàllu maanaam ñàkk doom am na ci xeetu jaaro yoo xam ni sëñ bi dañ ko daan liggéey bu ko nit takkee ci loxoom yaramam fertile na maanaam dafay am doom bu dee ku góor da koy am bu dee ku jigéen da koy am bu dee ku amul jëkkër da ngay am sëy bu dee koo xamante ni da nga am ay gàllankoor dafay teggeeku bu dee kuy wut taaliba risque da ngay am bu dee koo xamante ni tamit da ngay ragal luy ñëw ci yow dala ciy musal ba ci wàllu cat wàllu liggéey wala yenn ay jaaro yu doy waar la secret bu yéeme ci nekk bu ko defee nag loolu moom ku ko am donte sax da nga ëmboon da nga wasin ci jàmm ak salaam waaye doom ji dana juddu te dana gudd fan dana barkeel loolu am na ci secret jaaro yi mu am leneen loo xamante ni ñaan la dañ koy def diggante ku góor ki ku jigéen ki ñu denc ko nañu dencee loolu bu soobee yàlla du ñu génn àddina mukk te dencuñu ku leen di donn loolu lu am la waaw mu am yeneen xeet yoo xam ni dañ koy liggéey nen am na loo xam ci nen dañ koy def sax ndaw si di ko jëfandikoo bu soobee yàlla ginaar moom yaakaar naa ni pondeuse da nga koy dégg nen rek lay def bu soobee yàlla moom kooku dana am doom incha allah am na ci yeneen xeet mënuñ ko fi tudd
ci wàllu ginaar lañ koy def borom kër gi ak ndaw si ñoo koy bokk di lekk kooku tamit ci wàllu faj ci wàllu am doom la itam waaw bari na ci ay xeet incha allah. ku wax ubbeeku ñaare ku wax mbooloo wax bayre yooyu yëpp boo ko amee war nga am kaaraange ndax nag dëkk bi ñaare dafay bëri ay jalousie ci ñu bëree bëri est-ce que itam mën nga aar nit ki ci turu yàlla bi ngay liggéeyee ba kenn du mën ci moom dara. waaw am na tur yàlla boo xamante ni moom kooku moom yaakaar naa ni daj dëpp gi la maanaam buñ ci dugalee doomu aadama moom yaxfazaka allahu min kulli shay'in taxaafu alayka yàlla muccal na la ci lépp loo ragal jëme ci yow lépp loo xam ne yow war nga koo mën a tiit rek jëme ci yow yàlla da koy fànk maanaam situation bu waroon am bu dangereux wala boo xam ni problème la wala liggéey wala ñu bëgg la yàqal wala ak nu mu mën a tëddee loolu du mas a am waaw loolu mayu yàlla la tur yàlla la waaw loolu am na kaaraange la mu am ci beneen xeet boo xam ni boobu moom moo gën a encore précis c'est-à-dire que bee dafa général mais bii xattaa sax boo doon dox ci àll jàndu la matt bu ŋaangee du mën a tëj gémmiñ gi waaw loolu am na waaw boobu yaxfazakallaahu xam nga sànq maa ngi ne min kulli shay'in taxaafu alayka lépp loo xam da nga ko ragal boobu sax mën na la musal si loolu waaye min kulli shay'in yuusika bi lépp loo xam ne daf la bëgg a lor ci saa si loolu da koy fànk. kon de boobu moom waxaale wuñu agresseur ak police ak ramasse ak yooyu noonu mucc nga ci de xanaa. waaw boobu da nga ciy mucc ndax yàlla moo ne min kulli shay'in yuusika alayka mu ne lépp loo xamante ni xeetu loraa nga jëme ci yow donte nit sax a bëgg a yëkkati loxo jëme ci yow du sotti sëñ bi dégg nga waaw. sëñ Mouhamed Watt ba tey aussi bu ñu ñëwee ci wàllu faj gis nañu ne ngóora dafay sonal nit ñi daanaka léegi sa yu bëri dootul neex ndax wàllu ñàkk kàttan loolu itam est-ce que am nga ci turu yàlla yi ngay liggéey luy faj ngóora. waaw ba tey bala moo dugg ci ngóora gi ba ci kaaraange yi am na ci xeetu yoo xamante ni miina la maanaam dañ koy liggéey kooku aajul nga takk dara. dañ koy liggéey miin la xam nga tubaab xam na luy miin maanaam boo ci dëggee mu explosé loolu dañ koy liggéey jox la rek nga teg ko bërëb ku jóg yëkkati jëm ci yow loolu da koy capté delloo ko ci moom waaye du egg sa kaw ak sa njaboot yëpp nag doo takk dara kooku miin la waaw loolu dañ koy liggéey bu ko defee nag wàllu maanaam kii bi tamit bi nga ma doon laaj léegi ngóora bi kooku dañ koy faj itam wàllu ngóora am na ci ay xeet yu bare yu ñuy def muy wàllu pont bi dañ koy liggéey pont acier dañ koy liggéey am nuñ koy doxalee bu soobee yàlla da ngay am kattan waaye da ngay deewaale ak moom mu am beneen boo xam ne ci ñam bi lañ koy liggéey ñam bi ñëpp xam nañ ni dëgër na kudd sax da ciy dammee buñ la ko defaralee bu soobee yàlla liggéey saafara bi jox la nga lekk ko kattan moom da nga koy am ba ki nga koy sekkal da lay laaj mbir mi nu mu demee incha allah mu am yeneen xeet yoo xam ne dañ koy liggéey nga def ko ci faxadahu maanaam ci wetu ndeyjoor nga koy takkee ci sa geño wala ci sa ceinture wala ci sa tubéy kooku moom jigéen boo sekkal dana jaaxle ndax sa mbir mi dana sekki ba nga xam ni yow mënu la ëpp doole waaye mënu la tamit mën ci kaw ngay ànd ak moom incha allah loolu secret boobu tamit am na ndax yàlla moo ne ar rijaalun qawwaamuuna ala nisaa mu ne góor moom laa may kattan ci kaw jigéen moo tax daf may jaaxal léeg-léeg góor ñoo xam ne daal dañ naan ndaw see ma man waaw loolu daf may jaaxal. waaw mais ñàkk a jóg rek ndax nag li nga wax ci pont acier ku ne xam ne dëgër na ñam bi itam ku ne xam ne dëgër na waaye rëy na. waaw pont acier xam nga ni mooy bënn miir yi bu ko defee moom dan la laaj mbir mi foo ko jëlee incha allah waaw. ba tey loolu wàllu ngóora la mais ngóora yi dafa bëri ay façon am na ci ñoo xamante ne bii dinañ am kàttan naam mais dañuy bëgg a renforcer dañuy gën a bëgg a am doole. ñooñu aussi du fekk ne dañoo néew kàttan am na ñoo xam ne nag dañoo néew kàttan carrément ki mënatul dara sax est-ce que moom itam am nga garab ci moom. waaw xam nga am na turu yàlla yoo xamante ne ñun ñu fàttali li ñuy liggéey ci ñett pàcc la muy seet bi faj bi ak ñaan bi lépp loo xamante ni faj bi tële na ko ñaan du ko tële ndax yor nañu ismullahil azam yoo xamante ni donte sax judduwaale la sa ngóora incha allah loolu bañ ko ci defee da nga gis changement ci say mbir loolu lu wër la. ndax yàlla moo ne huwa alladi yuhyi wa yumiitu man maay dundal maay deewal waaye maay dekkil donte mbir mi dafa deewoon sax yàlla dana ko dekkil dégg nga wa man kaana mayitan képp ka nga xam ne sa mbir dafa dee fa ahyaynaahu man yàlla dama koy dundalaat wa jaalnaa lahu nuuran danaa ci dolli ab leer sax muy ab doole kattan tamshi bihi fi naasi nga koy doxaale ci biir nit ñi dégg nga loolu yàlla moo ko mën te dañ koy def incha allah. képp koo xamante ne bi dañu ko liggéey moom itam xañ ne sàgganoon na ba ñu liggéey ko te xamantewul ak docteur
tey jii bu ñëwee mën nga toj liggéey bi nekk ci moom ndax ñaaru liggéey yooyu mooy waral ndigg di metti wala yaram bi di diis souvent. waaw liggéey moom kooku ci benn fan lañ koy toj sàngat bi sax jarul ñaar ñetti fan kooku boo ko sàngatoo ci benn fan mboolem xeetu liggéey yu nekkoon sa yaram wàcc na mu am ci ñaari xeet boo xam ni retour à l'envoyeur maanaam ki nga xam ne moo ko defoon day dellu ci kawam bu fekkee nag da nga bëgg rek dañ koy bàyyi suuf jël ko dégg nga mu bañ a dellu ci kenn waaye liggéey moom ci benn fan lañ koy toj am na ci loo xam ne sax à distance dañ koy toj bu ko defee loolu moom day deñ ci borom pont acier bi ma la wax ku ko am da ngay deewaale ngóor kenn du la mën a liggéey kenn du la mën a takk xala mu am yeneen xeetu maanaam liggéey yoo xam ni bu la ko nit defee donte maanaam ay nit yu bari lañu bu la ko sàngatee da nga dégg ay yuuxu ci ñoom de bu soobee yàlla. wàllu saytaane nag. waaw wàllu seytaane kooku dañ koy faj seytaane bari na ay façon am na ci xeet yoo xam ni da lay def ay yaram buy diis muy ay rab wala mu lay def maanaam ay gént yu doy waar wala ngay gis ay mbir yu yéeme ci ay gént wala tamit mu bloqué tëj sa wërsëg yàqal la daal seytaane moom dafay yàq wala mu lay xëccal ay coow doo def dara doo wax dara mooy li olof Njaay wax weex dunk bu ko defee loolu am na bu ko defee seytaan moom yàlla nañ ci yàlla musal lu jaram muslu la buñ la ci ñaanalee incha allah da ngay am jàmm waaw bu ko defee seytaan moom du la topp da ngay am jàmm waaye di nga mucc waaye tamit bu dee rab la dañ koy sempi teg ko nele bu ko defee am na ci xeetu gàllaaj ñu def ko baare ko nga xam ne dootul mën a dellu si ndax bëri na fi ñu fi faj rab ak seytaane baare lañ mënul maanaam dañuy ñaan mbir mi dem waaye bu demee balaa yàgg day dellu si ndax seytaane da dit lu dëgër bopp li ci gën mooy boo ko dindee nga baare ko ba du mën a dellu si incha allah. wàllu jàngoro yu bëree ngi nii yoo xamante ne bii sëñ bi doyu la ngalax ndiku moo tax dañ ciy jaar en vrac rek lu ci mel ni ndoxum siti wala hémorroïde wala ay nerf sciatique nga xam ne macha allah yow itam da nga ciy def ay résultats yu kéemaane. waaw yooyu ñu ngi ciy faj ñu bëree bëri am nañu xeetu ñaan boo xamante ni mboolem xeetu jàngoro yu nekk ci doomu aadama da koy faxas ba mu set wecc maanaam régénération lay def ci nit maanaam lépp loo xam ne bokkutoon ci yow mu dab la da koy génne ba mu set wecc. hôpital def bilan. waaw bilan la maanaam nit ñëw na ci man dem hôpital ñu xoolal ko ne ko am nga trace hépatite B am nga trace su diabète bi mu ñëwee ci ñun ñu xoolal ko ñu ne ko déedéet du loolu biñ ko bindalee ñaan woowu ñu jox ko ba mu delloo def analyse ñu ne ko gisatuñ dara waaw loolu ñaan woowu dafay faxas mboolem xeetu feebar in kaanat fi laxmu bu dee ci deret gi la da koy dindi bu dee ci yàpp bi fi damu fi laxmu fil isam bu dee ci yax yi la ba ci sidit gi mooy nerf sciatique gi ngay wax man am naa ñoo xam ni macha allah mënuma wax loolu parce que da ci am ay nit yoo xam ni boo leen ñaanalee yàlla rek yàlla def tawféex da ngay gën di dolli di sant yàlla ndax wa ma tashauna illa yasha allah mënoo bëgg mënoo soob lu dul mu soob yàlla bu ko defee ñoo xam ne dañoo paralysé woon sax daanaka si seen wet yi genn wàlla xaaj paralysé ci ñaan googu lañ leen faj ba dañu am tan ba am nañ jàmm témoignage yaa ngi fi audio yaa ngi fi am pagay yaakaar naa ne am na ci yoo xam ne sax jotoon ngeen koy déglu waaye métier moo waral ak xam li ñuy def moo waral du lu ne la ñuy mën a waxtaane waaw. sëñ Mouhamed fi may jeexale nag mooy wàllu rab wàllu rab aussi gis nañu nga ciy def ay résultats parce que rab aussi dafa bëri ay nu muy duggee nit ci anam yu wuutee. waaw rab moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ni muy duggee nit rab ñetti anam yii la sa yaram di ubbeeku mu dugg la benn nga tiit ba mu ëpp sa yaram ubbeeku mu dugg la ñaar nga kontaan ba mu ëpp ndax gis nañ fi ñuy kontaan ñoo xam ne rab da leen dugg ñu daanu faatu gis nañ fi ci làmb ñoo xam ne dañ doon seetaan seen mbër ñu daan leen ñu tiit daanu dee ci gis nañ fi ñoo xam ne dañuy kontaan ree daanu dee ci gis nañ fi ñoo xam ni tamit beneen anam bi mooy comme sa yaram ubbeeku benn bi da ngay tiit benn bi nga kontaan benn bi nga mer boo meree rab dugg la def loolu loo xam ne boo ci paree da ngay réccu boo ko defee ñetti situation yooyu yonent bi nee na rab da ciy dugg doomu aadama bu ko defee mu ne bu la rab duggee na nga jàpp boo jàppee da koy wàññi day fay mbaalu rab bi wala bu la fekkoon nga taxaw na nga toog bu la fekkoon nga toog na nga jóg ndax. kon rab am na ci alxuraan wala mooy jinne. waaw mooy jinne mooy wolof moo koy wax rab. waaye jinne la rek jinne moom da ci am ñaari xeet ay jullit ak ñoo xam ni dañu ànd ak seytaane waaw ñooñu la ñuy wooye rab ñi nga xam ni dañuy tooñ dañuy yàq tëj wërsëg yàqal nit provoqué ay jafe-jafe ay gàllankoor waaw loolu dañ koy dindi ci doomu aadama sempi ko faj nit ki defal ko ay gàllaaj incha allah rabbi dootul dellu si loolu dañ koy def. parce que itam faaw ñu mucc ci rab ak jinne gis nañu sëñ Mouhamed temps yi li xew ci dëkk bi wàllu
rey sa bopp. Gis nañu Tiwaawoon ki nga xamante ne bi keroog dafa rey jabaram rey doomam ba pare xaru. ñu gis it fi tam homme de tenue boobu nga xamante ne bi dafa rendi doomam faset. Dégg nañu démb aussi ci Parcelles Assainies policier bu rey boppam ku xaru. Xeet yooyu yëpp tey nit ñi di wax ne sax ay jinne ñooy dugg nit ñi. waaw liy waral loolu li ci ëpp moom du doon rab bu bokk si yow xam nga da ci am ñoo xam ne ñu am rab boo xam ne rab bu lay nob la rek boo xam ne daf lay bëgg rab boobu du faral di la faat yow mi nga xam ni yow la bëgg waaye mën na indil jafe-jafe ki nga xam ne moom ngay bëgganteel waaw loolu rab bi nga xam ne daf la bëgg moom mën na ko def rab yi nag bari nañu ay xeet da ci am yoo xam ne ay liggéey da koy def comme nit ki tey nga liggéey ko xaftal ko maanaam boole ko seytaane wala jinne bu bon ñooñu bu ñu ñëwee moom musiba lay doon bu ñu la duggee dañuy indi jafe-jafe mooy wàllu xaru yi mooy wàllu te li koy waral li ci ëpp nit ñi dañuy gën di moytandiku alalu jàmbur yi di moytandiku tooñ di moytandiku àq di moytandiku naqaral xolu doomu aadama yi ndax doomu aadama boo gis am na ci ñoo xam ne yàlla am na lu mu def ci ñoom bu ko defee nag bu ñu jëfandikoo yenn xeetu xam-xam yi te ñun dut loo xam ne luñ gënal la ndax li ñuy ñaax nit ñi mooy lu bon nit waru koy def waaye am na ci ñoo xam ne nag bàyyiwuñ dara bu ko defee nag boo leen gàllankoore rek ci seen alal wala ci seen am-am wala ci seen mën-mën wala ci seen soxna xattaa nga tooñ leen ci seen njaboot wala ci seen xeet bu ko defee mën nañ la indil ay jafe-jafe bu ko defee loolu xaftal da koy def. wàllu xabtal nan la ne nit di def ba mucc ci. waaw xaftal gàllaaj boobu ma la wax rek kaaraange bi boo amee loolu kenn du la mën a xaftal ci dara boo amee kaaraange bi nga am miina bi yooyu kenn du la mënal dara bu ko defee loolu moom moo la ciy muccal waaye bu dee gàllaaju woo ci côté boobu buñ la ci defee dañ lay laal parce que nit dina gàllaaju ba gàllaaj yi ne ar nga jéem ko liggéey ba sonn doo ko mën a jekku pour nga jekku ko il faut nga yabal seytaane wala jinne ci moom waaw bu fekkee nag amul kaaraange côté boobu dafay am problème. sëñ Mouhamed Wade li ñu jagleeloon ci waxtu jeex na looy tàggatoo. waaw li ñuy tàggatoo mooy di gërëm ñëpp di leen sant di leen kontaane wa ma uridu illa al islah in tawfiqi illa billah tawakkaltu ala allah di leen ñaanal yàlla faj aajo yi dolli jàmm ci réew mi defal ñu jàmm defal mboolem jullit jàmm di leen naan ñu gën a góorgóorlu wasalaam. jërëjëfati mbokku internet yu Grand Théâtre TV tey nag ñu ngi woon fii nii ci Grand Yoff ci booru en tout cas station Sel bi ñëwoon seet si fii kàngam ndaanaan sëñ Mouhamed Wade numéro